yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay. ndigal la jib na bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaa yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko ci kilifteefu Serigne Thierno Sall yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bés bu rëy bi bés bi nag nekk bésu anniversaire am tombé le 20 mars waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars bis bi nag di bésu sant Serigne Touba programme bi nii lay tëddee bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus bu 14h jotee ñu julli tusubaar daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili allahuma laka sumtu maanaam ñu waajal dog dina fa am prestation yu am solo waaye ci ay daayira yu fasantikoo waaye ñu miin leen lool ci kër gi bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué jaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba bis bi nag am na ñi nga xamante ne bi ñoom lañ ko dara jaalee bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la gën a jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw programme bi kañ la vendredi le 21 mars 2025 Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite dinañu ànd ak yéen ci bii programme ana kan mooy tëj guddi gi mooy Serigne Astiam njiital kuréel sopp Serigne Fallou programme baa ngi noonu Jorin Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax fekk ko fa mooy Touba Ndille ku dégg lii rek mooy sa woote bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli summa salatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Tabarakallah, ñu ñëw commencé waat niñ koy àndeeg yéen ci suratul Isra ba léegi, weddi dekk giñ doon de wax. Yàlla xamale na leen bu yamal xiyaame danañ leen pertal te fa tabarakallah ci seeni kanam ñi doon ñoo xam ne way gumba lañ, woy lu lañ duñ mën a wax te dañuy tëx buñ dekkee. noona lañuy dekkee keroog ñoom yéeféer ya, danañ gumba, danañ lu, danañ tëx. mooy fu mu naan umyan wa bukman wa summan ma'waahum jahannama kullama xabat zidnahum sa'iran. loolu nag lu ko sabab mooy li nga xam ne ñu ngi ko doon weddi ci ay yàlla yi, ak weddi gi nga xam ne ñu ngi ko doon weddi dekki naa ndax buñ dee danañ doon mbindeef yu bees. yàlla wax na leen sa gannaaw na nekk leen doj wala weñ sax, wala sax ngeen doon mbindeef moo xam ku gën a mbindeef moo xam ne bu màgg la sax si yéen, wala mu doon mbindeef mu mën a doon, bu dee dana dekki. léegi ñu commencé ci bopp isib bi, mu ne awalam yaraw, kanaa gis leen wala kanaa xamu leen ne, noonu koy firee awalam yaraw, kanaa xamu leen ne ana laa nak yàlla, wala kanaa gis leen ngeen xam, awalam yaraw kanaa gis leen xam ne ana laa nak yàlla alesi mooy ki nga xamante ni xalaqa moo binda samawaati asamaan yi juróom-ñaar wal ard ak suuf. xaadiru na jaam kattan la ala ay yaxluqa ba bind mislahum lu mel ni ñoom. wa jaalata moo def lahum ñeel leen ajalantik laaray ba te déedéet sikk fii nekk ci loolu, déedéet sikk fii ci moom de. fa abba bañ na assaalimuuna tooñkat ya mooy yéeféer illaa kafuuran dara ak weddi rek. tabarakallah, yàlla nekk naa ci leen ba xam ne maa bind asamaani juróom-ñaar, mu jamoo ko. gis ne asamaan yi bokkuñ couleur, da nga gis ci asamaan si bula wala mu soon, nga gis bii mel ni përëm, bii mel ni xànjar, nga gis bii mel ni xaalis, melokaan xaalis, bii mel ni wurus, nga gis bii wextar. yàlla mu ne juróom-ñaar asamaan ni noonu lañ demee. moo tax mu def ko jama, bu dee suuf mu def ko mufrat. suufi juróom-ñaar la waaye dañuy niroo, moo tax mu def ko mufrat. yàlla mu bind asamaan ak suuf, kàtt noonu bind lu mel ni ñoom, ba bind lu gën a suufi yooya. te lépp lu mu bind def na ko ab dit, bu di ko dee am jotee mu dee, bu dee kim jotee mu dee. parce que bàyyi may sax bu yama xaamee dañ dekk. yàlla ne loolu nag sikk sàkk amul fa, waaye yéeféer yi bañ nañ dafu ndulut ak weddi. yàlla ne xul waxal ñeel leen na leen law antum bu doon ak yéen tamlikuuna, law antum bu doon ak yéen tamlikuuna da ngeen di moom xasaayinul tamlikuuna da ngeen di way moom ngeen xasaayinu rahmati, ndambi xasaayinu rahmati rabbi, ndambi wërsëgi sama borom. bu doon yéene aji moom ndambi wërsëgi sama borom,
moo tax mu ne lawante bu doon ak yéen tam li ko na dangeen di moom xasaa'inu rahmati rabbi ndambi wërsëg sama borom yi xasaa'inu rahmati rabbi ndambi wërsëg sama borom yi bu doon yéen yéena ko moom mooy wërsëg ak taw isan kon la am saktum da ngeen jàpp maanaam mooy da ngeen nay xasiyata infaaxi ngir ragal dégg nga de ak dépassé de da ngeen nay ngir ragal ak dépassé de duñ dépassé seen xalal mukk waaw mu ne bu ngeen moomoon ndàmbi wërsëg yi borom bi moo xam liggéey xaalis bu leen yàlla jox la ak alal ju mënta doon wala taw mu ne da ngeen nay de maanaam ngir lan ragal dépassé seen alal joxe dimbalaate wala yi demee noonu ñoom yéeféer yi ñu nay lañu boo ko seetloo ba jëmmi yàlla tay gi bépp réew mu ñuy jëflante tamit ñoom yoxode siif yu bon yooyu tabaarakallaa seen intérêt lañuy xool te lañ say bëgg di am yow doo ko si am kon duñ fépp fu ñu wax ne ñu ngi fa dugal seen loxo ndimbal rek am nañ fa intérêt kon loolu moo bàyyi xel la fii la commencé woon nag yàlla ne wakaana nekk na al insaanu yéeféer bi mooy yéeféer doomu aadama bi xatuuran de aji nay yàlla ne yéeféer bi nekk na koo xamante ni ku nay la du joxe de waaw léeg-léeg nga gis doomu aadama bu nay ba mel ni ñoom doomu aadama bu dem ba mel ni ñoom si jukku doomu aadama bu moomoon wërsëg gi wala taw dana bëri ñum xeeñ képp ku mere tabaarakallaa doo saam ndax lépp lu yàlla bind doomu aadama ak jinne ñoo si gën a dëgër bopp sax xalay ni ñaari ndijji bopp yi lañ wax ñaar ñooy mooy nit ak jinne ñoom ñaar lañ ñenn ci ñoom xaaj fipp na duñ jaamu seen borom ñeneen ñe ne ñoom ñu ngay jaamu seen borom waaye ñenn ña xaaj fipp na duñ jaamu seen borom nekk ci ay caaxaan kañaanante yàq ko suuf mooy yàlla gi soxorante waxalante lu bon duñ nëbbante ayib lu ne ñu koy waxante waaye yooyu yëpp bu yamal xiyaamee yàlla dinañu ko àtte léegi mu dugg ci Musa yàlla da ko joxoon juróom-ñeenti kawtéef xet wa sala bokk moom Musa bam labale Firawna itam sa kawtéef ga sala bokk xet wa lekk jaan ya bokk na sa kawtéef ba loxo bu ko yàlla mayoon mu génnee ko mu mel ni loxo bi mu mel ni or ngir leer bokk na ci kawtéef yi wa tabaarakallaahu sitara ñi ne bokk na ci limu kawtéef yooyu aliyaddu mooy loxo ba yàlla dafa def loxo bi leer naññi bokk ci kéemtaan yi mu ko defaloon pour mu won Firawna kawtéef yooyu xet wi ca la bokk xet wi ba gaay sànnee seen edi soppeeku jaan tabaarakallaa njabarkat yëpp seen edi soppeeku jaan Musa sànni etam yi soppeeku jaan lekk jaan yëpp wal jaraada ak njéeréeli ca lañ bokk ba ay nitam ne duñ tuub yàlla wàcce ay njéeréel di fees delli seen kër yi seen ndaay mënuñu naan fenn ñi jàq ñi wax Musa mu ñaanal leen seen borom mu ñaan yàlla jéggal leen ba loola jeexee ñi delloo asi mooy ga yàlla indi teeñ yi tamit ca lañ bokk ñi seen yére yi teeñ xamatuñ ni ñuy def di ñi leen di màtt seen bopp yaag yére yëpp teeñ yi dugg fépp am pax ci ñoom rek teeñang fa ñi caalitati ñaan dem ci Musa na ko ñaanal ñi sa borom danañ tuub Musa ñaanati ñi delloo asa lañ ne woon mooy wal xummala wal jaraada wal xummala al yaddu wal azza wal jaraada wal xummala al yaddu mooy loxo ko yàlla defaloon mel ni or loxom bi benn loxo ba mel ni or leer nañ fa tabarakallah ak xeet wa soppeeku jaan lekk jaan ya ak njéeréeli ak teeñ ya am na ma la ko faran pàccelee wa dafa dixa ak mbott yi dif dax ci arab mooy benn mbott
dafaadiha mooy ay jamho si ay mbott yàlla indi ay mbott boo ci yëpp mu jamho ko benn la si yónniwut si woon benn moo tax mbott yi dugg seen néegi seen kaw lal yi seen ndaa yi buñ tëddee di nelaw sax mbott yi yéeg ci seen kaw nga gis ku tëdd ak borom këram sax mbott yi yéeleen ay xee dugg seen ndaa yi mënatuñee naan fu ne buñ génnee di dox ñi ngi dëgg ci kaw mbott ya ñi dem ñaana ci ñi waxati Musa na ko ñaana ñi sa borom Musa ñaan mbott yi dem ñi delloo ci sa moy ga ñu ñàkk jom la ñoon Musa ñaane ñi delluwaat ci ba nekk ci jàmm ñi def ne mbir mi jeex na ñi delluwaat ci moy ga yàlla wàccee deret ji nekk ci seen ndaa yi da nga gis koo xam day tànk na mu ngay naan rek nga gis ne deret lay kii rek mu sànni ko mënatuñu ndox la ñu sot ci ndaali waaye ndox ma day mujj soppeeku deret bokk na ci kéemtaani mooy fu mu dóore te fu mu ballalee ci doj wi ndox giiréem fukki giir ak ñaari ku ci nekk am naanu waayam ñoom àndatoon bokk na ci fu mu labalee Firawna sa géej ga waaw yéen yëpp ay kéemtaan yoo xamante ni borom subhaanahu wa taala defal na ko moo tax mu ne wala qad aataynaa sa dëgg-dëgg jox nañ Musa tisa ayaatin juróom-ñeenti kawteef baynaatin yaa ji leer mu ne fat allaajal ya Muhammad banni israila waa banni israila is jaahum ba nga xamante kel na leen fa xaala mu wax loo ñeel ko ndaxaal wax na loo ñeel Musa firawna ne ko inni naka man la asunu ko njort naal ne yaa Musa la asunu ko njort naa la yaa Musa masuuran njabarkat nga waaw njort naan daal yow Musa njabarkat nga mu ne laajal waa banni Israila ba nga xam ne Musa ñëwal na leen xamal leen ne ndawal yàlla la Firawna na ko yow daal njort naa ne masuuran yow njabarkat nga xaala wax na moom Musa laqad alimta sa dëgg-dëgg xam nga ne maan sa la wàcceewut haulaay ay ni kawte fii illa rabbu samawaati ndara borom asamaan wal ard ak suuf basaa'ira mu nekk lay mu ne sa dëgg-dëgg xam nga yow Firawna ne kawte fii kenn wàcceewut ko lu borom bi subhanahu wa taala moo ko wàccee lu borom bi asamaan ak borom suuf moo wàccee di te mu nekk ay lay leer nañ yoo xam ne fa tabaarakallaa matoo leer na loo si teg wa inni naka man la asunu ko njort naa la yaa Firawna yow Firawna masuuran dégg nga de ku alaku nga masbuuran ku alaku nga masbuuran ku ñu rëbb nga bam ko defee fa araada na mun a bëgg na moom Firawna war na mun a moom Firawna an yastafisahum ba beddi Musa ak nitam ña min ardi ci suufu Misra waaye nag bam nammee loola na mun a beddi Musa maanaam génnee ko moom ak ay nitam ci suufu Misra moo tax mu ne fa araada na mun a moom Firawna an yastafisahum ba beddi leen mooy Musa ak nitam ña min ardi ci suufu Misra de bam nammee loola yàlla ne fa axraqnaahu laa labal Firawna wa man maahu ak képp ko ànd ak moom jami'an boolem seen waaw ba mu defee lool rek ba mu nammee lool rek
yàlla mu ne fa axraqnaahu laa labal firawna wa man maxaahu ak képp ko ànd ak moom jamian mboolem seen le booba leen labal waqul naa ni wax min baxdihi tukkee gannaaw firawna bañ ko sànke li banni israil ñeel waa banni israil ne leen uskunoo dëkk leen al arda si suuf fi isaa jaa ndem dikk na waxdul axirati dëxër bu mujj ba dëkk leen nag kaw suuf bu dëxër bu mujj ba ñëwee nag jeex naa dinañ dikkee bikum si yéen dafi fan ngeen daje yéen ak ñoom ñaate seen mbir dëkk leen ci kaw suuf nag ba dëxër bu mujj ba ñëw mooy saxa di yawmal qiyaam bu ko defee yéen ñëpp ngeen ni dikkee leen yéen ñëpp nag ngeen di daje ngeen di woy daje ñaate seen mbir yéen ñëpp ngeen dekkee taxaw acca ñaate seen mbir yàlla ne wa bil xaq si dëgg ansalnaahu lañ wàcce alquran gi de wa bil xaq si dëgg te si dëgg nasala lañ ko wàccee de dégg nga de maanaam si dëgg lañ wàccee alquran gi mooy ansala biñ ko wàccee si baytul xisa mooy asamaanu dunnawiya asamaan bu tiim àdduna ñu ngi ko defoon si barab bu ñuy wax baytul xisa ba nga xamante ne ak wàccam jot na ñëw si Muhammad la Jibril ñëw foofu na di jël lam sa war a jël ak waxtu mu war a wàcc ñëw jox ko Muhammad moo tax mu ne wa bil xaq si dëgg ansalnaahu lañ wàccee alquran wa bil xaq si dëgg nasala lañ ko wàccee ba tey wa ma arsalnaaka nasala lañ ko wàccee ba tey si Muhammad noonu lañ la wàccee nañ ko si dëgg mu ne si baytul isa te si niñ ko wàccee si Muhammad itam dëgg la de du ay caaxaan de yàlla ne wa ma arsalnaaka yónni wuñ la yow Muhammad ilaa mubashiran dara nga aji bégle waaw ci ajana wa nasiran nga aji waaraate yéeféeri si safara loolu lañ la yónnee nga bégle si ajana ku gëm yàlla lii nga ajana ñeel na la lii nga fay am ku weddi yàlla safara ñeel na la lii nga fay am mu ne wa qur'aanan alquran ji faraqnaahu wàcce nañ ko wala taqale nañ ko dégg nga ne moom alquran ji li taqra'ahu taqale nañ ko moom alquran gi fi 20 sanna aw salaasa maanaam wàcce nañ ko si yow si diirub 20 at ak ñett li taqra'ahu ngir nga jàng alquran gi ala naa si nit ñi ala mukk sin si dal si sax si ndànk wàcce nañ ko si yow ngir nga jàng ko si nit ñi mën koo dégg jaare fa gëm seen borom nga jàngee ko si dal nag wa nasalnaahu te wàcce nañ ko mu alquran gi tansilan ak wàcce nañ ko ak wàcce mooy say an baxda say an allance bi masali waaw wàcce nañ ko seenam war a wàcce waaw ay bu si nekk saaru si nekk nam war a wàcce mbir si gannaaw mbir rek waaw bu wàcce rek maramam tegu sa xul waxal ñeel yéeféeri na aminoo gëm leen bii ci alquran awlaat gëm leen ci alquran mën a gindeeku gëm leen ci alquran bu ngeen gëmee alquran gi gëm goo ngeen di gëm alquran fa tabarakallahu gëm googu maanaam yokku ci yàlla dara awlaatu minu wala bu ngeen ko gëmu sax wàññu ci yàlla dara ina la sina nag gaañ nga xamante ni oto jox nañ leen alxelma xam-xam mu ne gaañ ñi nga xamante ni jox nañ leen xam-xam min xabli tugees loo fi jiitu isaa la ndem mu ne gaañ ñi nga xam ina la sina nag gaañ nga xamante ni oto joxeef nañ leen alxelma xam-xam min xabli tugee fi lu fi ji min xablihi tukkee fi lu fi jiitu alquran maanaam ñi nga xamante ne joxoon nañ leen xam-xam
joxoon nañ leen xam-xam lu fi jiita alquran maanaam ahlul kitab ñi nga xam ne tawraat ay injil ak saboor yeneen téere saaju mu ne ñooñ de isaayit la ndem jàngeef nañ aleem si ñoom yaqiroona ñu ngay rot li la yaqiroona ñu ngay rot lil asqaani ñeel seen suqna ya sujjóotan ñi de way sujjóot mu ne ñooñ de buñ ko jàngee ñu ngay rotal seeni ngaam ya sujjóot moo tax mu ne ina la si naka gaa ñi nga xamante ne oto joxeef nañ leen aleel ma xam-xam min qabli tukkee fi lu jiita alquran isaa illa ndem jàngeef nañ aleem si ñoom yaqiroona ñu ngay rot lil asqaani ñeel seen ñu ngay rotal li asqaani ñeel seen suqna ya wala ñu yaqiroona ñu ngay rot li asqaani wala ñu ngay rotal ci suuf li asqaani ñeel seen suqna ya sujadan ñi de way sujjóot wa yaquluuna ñu ngay wax subhaana rabbina tudd naa sellu borom bi mu ne tudd naa sellu sunu borom subhaana rabbina tudd naa sellu sunu borom loolu la ñuy wax de ne in kaana nekk na in gi xafif la in kaana nekk na wax du rabbina dëxalu sunu borom bi la ma foorandi li ñuy def de mu ne li ñu sunu borom dëxaloon tawraat moo nekk nii moo tax ba Jaafar jàngi alquran ci kanam najaasi daanu najaasi asxama la tuddoon waaye ñu ngi doon dàkkantele najaasi daanu na lii de wut ak tawraat dara si sansi moom la gëm ba waxoon na yeneen ci mi ne ko dafa bëgg a ñëw bàyyi nguuram gi moom ñëw topp ko mu ne ko toogal mën nga toog ndax man loo ma sori boo nee ci jub yaay ku ma gën a jege waaye loo ma jege boo newul ci njub yaay ku ma gën a sori wa tabarakallahu najaasi moom gëmoon na gis nga ko de léegi nag boo jàngal alquran si ñoom yaqiroon nañu rot li lasqaani ñeel seen suqna ya sujjóotan ñi de way sujjóot waaw ñuy rotal seeni suqna ya seen ngaami sujjóot sujjóot toroxlu bu ko defee mu ne ñi ne lii de dël bi dëwalu sin borom bi lam ñi dëwaloon tawraat moo nekk nii waaw moo tax mañ na wax dar in kaana nekk na wax du rabbina dëwalu sin borom la ma forandi li liñ def mu ne way yaqiroona ñu ngay rotal ba tey li lasqaani ñeel seen ngaam ya mooy suqna ya ba tey yabkuuna di jooy ñu ngay rotal seen ngaam yi ci suuf de jooy waaye wa yasiduhum dana leen dolli seen jooy go xusoon ak toroxlu dana leen dolli ak toroxlu de waaw xul waxal ñaa leen na leen udduhoo laaha xam nga Abu Jahlin yéen bi bu toogaan na ya allahu ya rahmaanu di ko wax ci ay turam yeneeni turam nga dégg mu ne moom de da xamul benn yàlla tey bu ko neexee mu ne allahu suba bu ko neexee mu ne rahmaanu commencé di ko saboote pour jéem a xut num ko weddee yàlla tontul ko na ko aaya bi wàcci mu ne xul waxal ne leen na leen udduhoo laa woo leen yàlla udduhoo na ngeen woowe allah yàlla si turam mi mooy allahu awa udduhoo wala ngeen woowe aw udduhoo wala ngeen wala ngeen woowe ko arrahman si rahman wala ngeen woowe ko sax arrahman turam bu ñuy wax rahman waaw mu ne ay yen bu mu si tur yooyu tàdduma ngeen koy woowe foloo ñeel na ko moom yàlla al asmaaw ay tur al husna yaa ji rafet waaw mu ne ayema tàdduma bu mu si tur yooyu ngeen di woowe yàlla bu ne tur yooyu bu ngeen si mënta woowe yàlla rek xam leen ne yàlla moom foloo ñeel na ko al asmaaw ay tur al husna yu rafet yàlla ku bari tur la turam yi alquran na dina ci
téeméer bu manqué benn nga gis tawraat moom tamit andi na sa ñetti téeméer kon tur yi màgg na am na ñetti junniy tur waaye dañuy séddalikoo tawraat am na yu sa nekk Linjiil am na yu sa nekk tabaarakallaahu kon yàlla ku bari ay tur la mu ne 99 isman yi nga xam ne yu siiw la ñu ñëpp ñu xam ko yooyu lañ mën a xam waaye am na yeneen yoo xam ne fa tabarakallahu kenn xamut ko lu dul malaayka yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla ku bari tur la mu ne waaye sama tur yooyu bu ngeen ma ci wooye rek man yàlla danaa leen wuyu ci tur yooyu kon Abu Jahlin lam doon wax di saboteeg yasaaju naan moom bu tayee mu tudd yàlla ji suba mu tudd yàlla jee waaw am na ñu ne sax tur yàlla mu koy mi dafa bari am na ñu ne 3 téeméeri tur la am ñu ne jinne tur la ak benn am ñu ne téeméeri junne tur la ak 20 tur téeméeri junne am ñu ne téeméeri junne tur la am na ñu wax loolu wa 24 alfan ñu ne te am na yàlla am na lu toll am na ñu wax loolu na yàlla am na lu toll lool ci ay tur waaw ñu ne 3 téeméer ñu ne junne tur ak benn ñu ne téeméeri junne tur wa 24 alfan kon yàlla dafa bari tur lool kon bi ko yàlla tontoo nag na ko bu mu ci tur yi boo ci wooye borom bi subhanahu wa taala rek fa tabarakallahu woo nga ko kon moom yem doon wax daanaka dikkewu ko dara waaw téeméeri junne tur ak 20 junne tur ak ñeent am na ñu wax loolu ne yàlla am na ko mu ngi noonu kon moo tax mu ne ay maata doona bu mu si bu ko woowee bu ko mënta woowee wala ay ma bu mu si tur yooyu ta doona nga koy woowee xamal ne faloo ñeel na ko al asmaa ay tur al husna yi rafet de waaw ay maata doona bu mu si tur yi ngeen koy woowee rek xam ne am na tur yoo xamante ni fa tabarakallahu tur yu rafet la moom borom bi subhanahu wa taala mu ne ko wala tajhar bur biral bi salaatika sa julli gi mooy sa jàng ngay jàng alquran boo ko defee de musikuna yi danañ la dégg ŋàññi la danañ ŋàññi alquran gi mooy li nga xamante ni wàccee naa ko danañ ko ŋàññi de waaye nag wala tuxaafit bul na bu biyaa si njàng ma waaw maanaam bul yeelu bam xëpp bul suufeel bam xëpp wala tuxaafit bul na bu wala bu suufeel bam xëpp biyaa sa njàng ma bu fekkee julli biral ngay julli bul ne da wax sa kaw ñoom buñ ko déggee dañu nekk di la ŋàññi waaye itam
bul suufeel kàddu bu mu xëpp ba ñu nes sa gannaaw buñ la dégg. bu dee julli yellu nag moom mën ngaa yellu. waaw mu ne wopp taqi na nga jublu bay na saalika diggante lool mooy diggante biral gi ak woyofal gi. dégg nga de wopp taqi na nga jublu bay na saalika diggante lool sabilan si yoon waxane wu dugg doomu la. diggante biral géeg suufeel kàddu gi na nekk loo xamante ni lu digg doomu la. booy biral na digg doomu, bul wax sa kaw ba musikoon yi dégg la ŋàññi alxuraan gi. waaw fa tabaarakallaa bul suufeel sa kàddu nag booy julli biral ba nit ñi duñ li ba ñu sa gannaaw duñ la dégg, kon boo gagee doo am ku la gagante. waaw waaye nag loolu ma wax la bu si nekk na nga ko digg doomal. na nga digg doomal rek bul biral ba sa kaw bañ dégg la di la ŋàññi, waaye sa kàddu gi bu mu suufee itam ba ñu sa gannaaw duñ dégg lu ngay jàng. xam nga bu daan julli si jàng alxuraan dañuy toog fee di ko ŋàññi di wax si alxuraan lu la ñuy wax. moo tax mu ne ko waxul waxal alhamdu cant lillaahi ñeel na yàlla allasi yàlla mi nga xamante ni lam yettaxis jàpput wala dan doon doom walam yakun te nekkut loo di ko ñaar sarikun benn aji bokkaale fil mulki si nguram ga de. dégg nga de ak si uluhiyam ga de, amul kenn ku mu bokk ak sa nguram ga dara. amul doom yéen a ngi koy tuumaal doom. moo tax mu ne waxul waxal alhamdu cant lillaahi ñeel yàlla allasi yàlla mi nga xamante ni lam yettaxis jàpput wala dan doom walam yakun nekkut loo di aji ñeel ko sarikun benn aji bokkaale fi mulki si nguuram ga de. walam yakun te nekkut loo ñeel ko waliyun benn aji méngoo boo xamante ni ku koy dimbale la mina sulik si torox. na nga de yàlla amul lenn loo xamante ni wala lu torox tàng la wala lu suufe ba am ko si ndimbal ba muy aajoo ndimbal de déedéet de. wa kabiru na nga màggal borom subhanahu wa taala takbiran ak màggal. mu ne na nga màggal borom subhanahu wa taala ak màggal. kon lu mu ko bëgg a wax mooy na nga màggal sa borom màggal goo xam ne fa tabaarakallaahu màggal gu am doole la. kon saar wi jeex na xam naa suratu Kahfi la ñuy commencé incha allah. soo ak jàmm li si jaar yoon suñu borom la, lu si mata di tuub nañ ko baax incha allah. in uridu lu si di leen fàttali ba tey ñi ki dooleel si mel ni Alaaji Malick Sall borom cabinet Tawfiq Salat Mengue tabarakallahu numéro 77 252 75 53 muy ànd ak yéen si garab yu baax yi comme nu ma leen koy waxee rek noonu la koy doxalee. kon fa tabarakallahu yaakaar naa jokkoo ak weccu amuti. di leen jox dig daje incha allah ba suba di ñaan borom subhanahu wa taala nangul ñu sunu koor nangul leen seeni koor, defal ñu xéwal saawaan baawaan, defal ñu saadatu daarayni. jërëjëf in uridu illa lislaha maslaxtu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. salaamu aleykum wa alayna. jërë ngeen jëf. ndigal la jib na bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal ahla yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. ci kilifteefu Serigne Thierno Sall yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal ahla bu Touba Lat Mengue moo leen di woo ci bés bu rëy bi. bés bi nag nekk bésu anniversaire am tombé le 20 mars waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. bis bi nag di bésu sant Serigne Touba. programme bi nii lay tëddee bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus
bu 14h jotee ñu julli tusubaar daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dina ànd ak ñun ci thème bu am solo ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili allahuma laka sumtu maanaam ñu waajal dog dina fa am prestation yu am solo waaye ci ay daayira yu fasantikoo waaye ñu miin leen lool ci kër gi bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmengue ca rajaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. bis bi nag am na ñi nga xamante ne bi ñoom lañ ko dara jaalee bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh. bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñook moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw. programme bi kañ la vendredi le 21 mars 2025 Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite dinañu ànd ak yéen ci bii programme. ana kan mooy tëj guddi gi mooy Serigne As Thiam njiital kuréel sopp Serigne Fallou. programme baa ngi noonu Jorin Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax fekk ko fa mooy Touba Ndille ku dégg lii rek mooy sa woote bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabine Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmengue moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmengue moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmengue dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmengue ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmengue borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.